أنا أبي جاي أنا أبي جاي أبي مصر أبي مجروب بدي ما أبي جاي أنا بدي أبي مالي سيري سامبو مالي هني تبقى على شاب أنا تتوب كان يشافون لنا تبقى على شاب أنا تتوب كان يشافون لنا بيا الله سامبو خوفا نوقف فوفوني sama uraji foko ana sama uraji yow lay daw uraji tay jola joji xana da mu je saftani affronté ko affronté kan loy daw sama uraji bu lu xeen gi xam nga ne fu mu tolla ci wa lang ko wara jox xana boy daw ba gis gan sa keur nga meuna aksi affronté ko la wax way man xolal bayil wax ci limay def xamna ko nañ dem assalamu alaykum wa alaykum di ngeen duggé xumbu na da gan allah yalay da gan ay la ilaha Jay am nga fi gande sa ginnaw gan gan ki to ki ni wa lay set ko set ah dañu lamar sam bay bay nga na xamna si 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 nga na xamne wam nga mel ni mo na Baba mo na ta xam la ca geej ba mom may ru mère ban fessé ba ca ban ba ma sœur je ne te connais pas yow djéggu né faaj dago fu mu joggé ñew ba ci sa biir kër né faax tok samba ku ma ndjay lay sét xam nga ma nga né xamuma ko yi xam nga ko abidjan xam nga luma lay yegal ci gën gagne place comme xam nga mom wéren té ku xan tékki tubay xana li mom xam nga ko Ci lu ci ba gi ni ci lu ci ba ci do bo mo mo ci do ba ma lay wulen la mo no bay chauffeur fi bi ci reey ngay def ma se ri la xam nga li ngay def ni c'est de la provocation ñew nga sama kër ne ma ndax xamna lu deug bu ko tay bu ko ci bo rek ci mu ko lecc ñew nga sama kër ne ma ndax xamna mo ma nang go xam waye nak len rek la lay xamal gis nga yow yak nga ko gis nga borom nday julli geey bu naré dibi lay réré man sama nday da liggéey dama la doon tester rek musuma am jëkkeur bay am ben ñaar ba ñett bay sey musul am xam nga loma topé won bi gis nga bi ak jëm ci ñak nga ko bis ni ki tay ak bé di ak be waxtan bi de la bok xam nga ni jamono ji yakuna li ken musuko gis li motax it way kan buma ko wax nako nit ku lay wut jiem jiem jotu la dana sef fi gëna jégué ba jaar yakal la man yeen la am yeene sama turum tacc yeene sama laccum laccum munu ma am ku leen gën Amour. Ah, dia kay bako nek yab di mamal. Ah, wow. Ah. Gis nga kuy nan di neub. Bo mandé feñ. Futu nak bo nané sum sum. Sama kuma jaay yaay Omar man na ma amul won dudul ben nak. Jaay ko jëndé ko mbalka diko wëggé picci. Waye li ci kanam rawuti bëtt. Yow nak bama la xamé ba légui yaay doga ko teug. Omar man da ñak. Yow yaay ñak jom. Doru sax. Yo sa ñaari jek ñu def faaj mëno ci ñop dara nga na da ngay doxali yaayey daw way li ñu deug du yag way way ki mu la fi eh bu ya sama ko da lek ñu la ba ki mu def way way da nga ñak fayda way te tekki ba fa way ba way ba way ba sama la mère way yow Jalan bak merah jalan. Dibi satu. Gani? Dibi satu. Sama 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 gitu gitu ke terang gitu. Ngurat gak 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 apa apa. Apa apa gak cek. Terlalu kami dengan orang lain. Kalau